Assalamu alaikum internet yu sen media tv yi ñoo ngi leen di jaajeufal te di leen wax gën way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit bu leen koy faté dé leen koy aimé bu baaxa baaxa baax Moussa Ndiakhaté bi nga xamanteni ci barki demb bi ñuy jouer contre Gambie dafa genn gannaaw bam amé gañu dañ ñuy lacc mom information parce que bobu ba légui nga waxatuñ ci Moussa Ndiakhaté nak gaay kërok bi match bi jéxé biñ ko laajé ci zone mix bi dafa ni won affaire bi grawul dafa ni won affaire bi grawul gañu bu ndaw la mom Moussa Ndiakhaté amna journaliste yo xamanteni ci jot nan ko djégé ba daat koy laaj mune mbir mi nekkul won lo xamanteni ci lu graw la demb nak ñom gaynde yi biñuy def séance d'entraînement remplaçant yi ño fa nekkona wala ñi nga xam départ ñu won ñom nak Moussa Ndiakhaté ak benen groupe bi ñom ci salle de musculation ba fofu la nekkon di tagatu wala tagatu lañ doon def ci hôtel ba ci salle de musculation ba mais Moussa Ndiakhaté actuellement comme niñ leen ko waxé amatuñ benen information ci mom budul lool nga xamé tane ci ay journaliste joton nañ ko am ci mom ci zone mix ba moy bimu leen waxé ni gañu bi nga xamé tane ci amnako nekkul lo xamé tane ci lu graw la gaay fofu ci Côte d'Ivoire mbiru biye comme toulé ak malé amna ño xamanteni ñi ngi fofu ci Côte d'Ivoire ay sénégalais lan contacté nan ma rawati na ñi nga xamanteni ño nekk capitale ba mu nekk Abidjan nenañ ma ñom kérok ay bus yu bari lañu def convoi lañu def dem ca Yamou Soukro bëggoon na sétane gaay ni sénégal yi mais bi ñëw ba ci bunti bi lu tollo gaay 9 bus lu tollo 10 personnes kasse ñom ñoo ci dugg ñeneen ñepp ci biti fofu lañ tok parce que kenn mënul am billet ñi nga xamanteni nak ñoy yu sport ñi ci def liggéey bo xam bu reuy la parce que fofu ci préfecture bu Yamou Soukro ba nga xamanteni ci fañuy jaay fa lañuy jaay wala bokku na ci point de vente yi nga xam dañ fay jaay ay billet pour ñi bëgg dem sétane match sénégal yi fofu kenn mënu fa gis billet amna nak ay ivoirien yo xamanteni ci ñom ñi ngi menacer nenañu ñom bu fekke ñom dem nañ ci stade ba yor sen xaaliss di jënd billet gisunu billet te stade bi fessul ñom dinañu jema forcer porte bi daal di dugg parce que ñom nenañ yor nañ xaaliss billet yi lañu bëgg gis actuellement nak CAF ñepp ang koy interpeller ci loolu am ñepp ang ko ci interpeller parce que ñom CAF nenañu billet yi jeex nañu sen point de vente yi ken jaayatul mais gaay stade yu du fess c'est parce que revendeur yi nenañu ñoko jënd amna nak sax ñuy wax ni ñi CAF di jaaylo ñoñu ñoy dil ci ticket yi wala CAF nak gaay war nañ li den situation mais nak premier ministre bu Côte d'Ivoire d'après information yi nga xamanteni am nañ ko mom neena dinañ xol mbir mi fan la tagatembe pour yenen match yi nga xamanteni ci mi ngi ñew ñu daldi décant situation bi pour ñu bëgg jënd biye mëna jënd daldi dem sétani match yi ki nga xam moy préfet ba nek ci Yamou Soukro mom moko wax neena mom sax commander na ay biye mom préfet bi nga xamanteni ci préfecture ba point de vente la mom mënul gis billet nén situation la bo xamanteni ci niko ñepp sétlo nonu lako sétlo mu nek gaay jafé bu reuy bo xamanteni ci xew na ci Côte d'Ivoire bi nga xamanteni ci fa lañuy amalé kan bobu gaay jour nigérian bi nga xamanteni ci moy Oumar Sadik tam nek ci Real Sociedad mom gannaaw ban ko convoqué mu clubum dañ ni won dafa blessé ñu ni won blessure bobu mom Oumar Sadik dina tollu 1 mois moy manam kan bi bu demone du ci meuna football da fay forfait total forfait général pour mom Oumar Sadik bobu gaay ma len di wax ni len barki demb entraîneur na ak barki demb far yalla sax tay ñom match bi nga xamanteni ci am nañ ko ñom Real Sociedad contre Asusuna convoqué nañ ko 8e de finale Coupe du Roi mu nek lo xamanteni ci dil la japp naan ci digënté joueur bi ak club bi hein voilà parce que joueur bi mom bu xamé ni blessé wul bëgg dem dina wax xamna ñi xam ñom ñoy wa fédération nigérienne bi pour ñom ñu defal ko ay diagnostic mëna confirmer wala mëna xam lan mo nekk ci mom lu melni nak musna dal Sénégal ci Jafara Sakho ba muy né ci West Ham depuis bobu nak ñun joueur buñ la convoqué nga blessé gaay dañ lay indi xol la mu nekk nak liggéey bo xamanteni ci ñong koy rafetlu ñom fédéro yi ñukay def pour suñu équipe nationale sino rek yenn club bi ak yenn joueur yi mën nañu indi ay tapalé comme Oumar Sadik voilà donc ñun Sénégal suñu joueur yi ñom ñep ay patriote lañu mais yu mel nonu dal chambar dafa bam woor voilà lool dafa gëna voilà lool dafa gën budé nak Massamba Ndiaye bi nga xamanteni day def ay daloré fofu ci Clermont foot barki dem sen match bi ñu doon jouer contre Nantes dal di gagner 2-1 mom lañ tabu mu nek le Clermontois du match mom nak kérok ay arrêt yu reuy la def tax ba am note bo xam tax bañ may ko note bo xam bu reuy la note bo xam tollu na ci 8 jour camerounais bi nga xamanteni moy Christophe wo nak
dafa am gañu wala dafa am gañu ci match bi nga xamanteni ci ñom Lyon vendom table li dañ ko doon jouer contre Guinée nenañu dembu bokul won ci séance d'entraînement bi nga xam Cameroun doon nako amal wala mom gaay défenseur bu Stade René bi ci hôtel ba fofu la tok ñuko fay fatch ñuko fay fatch on sait pas nak est-ce que dina bok ñom Cameroun sen match contre ñun Sénégal wala du ci bok mais dal gaay Christophe Wo mom dafa blessé mom joueur Camerounais bi budé Maroc bi nga xamanteni ci ñom ci kanam lañuy jogante sen match bu ñëkk ci Cannes bi 17h mu wara doon sen digënté ak Tanzanie ci groupe F bi sen entraîneur mu nekk Walid Regragui mom néna actuellement Maroc li ñëpp di xaar néna ñom xam nañ ko néna équipe yëpp dañ leen di bëgg door parce que ñom actuellement ñoy première nation africaine ci classement bi wala ñom ño nekk ci bob bi té am nañ équipe bo xamanteni ci amna luñu wone ci coupe du monde bi wu fi loolu mo tax mom Walid Regragui mu ni équipe bi dal ñepp ko bëgg door mais nak ñom néna xam nañu loolu té paré nañu pour dal di jamarlo wala néna ñom marocain yi Walid Regragui moko wax paré nan pour dal di jamarlo ak sen adversaire yi nga xamanteni ci ñom lañuy am ci Cannes bu Côte d'Ivoire bi joueur Real de Madrid bi nga xam moy Ferland Mendy mom nak arrière gauche international français bi nénañu mom dafa bëgg tok ci Real de Madrid foot mercato moko wax nénañu tamit entraîneuram muy Carlo Ancelotti momit daf ko bëgg té momit bëggul ben yoon Mendy da fay joggé mi ngi non gaay Mendy dafa bëgg tok entraîneuram mu da di nek Carlo Ancelotti mom daf ka fa bëgg té budé Luka Modric mi nga xamanteni ci dafa amone jafé jafé ak fisc bu Espagne bi mom nak mujuna am dama parce que dañ ko tékkon lu tollok 3 millions d'euros mais finalement mom Luka Modric bam topé mbir mi ci yoon muju da ca am dam 3 millions yo nga xamanteni ci tékkon nañ ko ci ay comptam delo nañ ko ko mom numéro 10 bu Real de Madrid bi joueur brésilien bi nga xam ci Olympique de Marseille la nékkon muy Renan Lodi nak gaay yi nga xam ñoy Al Hilal muju nañ ko signé comme niñ leen ko doon waxé signal nañ ko contrat bo xamanteni ci da fay dem ba 2027 ñi nga xamanteni ci ñoy Olympique de Marseille 20 millions d'euros lañ ko jaayé Atlético de Madrid nak ci club de revente bi 30% ñom ñoko moma ci 20 millions d'euros yi Atlético de Madrid ñom ñoo mom 30% yi mi ngi non gaay Renan Lodi légui coéquipier bu Kalidou Koulibaly la fof ci Al Hilal ci club bi nga xamanteni ci ma nga fof ci Arabie Saoudite budé coéquipier bañ bi Mr Clean Sheet muy Edouard Mendy fof ci Al Ahli mu nek attaquant brésilien bi nga xam moy Bobby muy Roberto Firmino nak ñu bari dañuy wax ni day joggé ci Al Ahli mais mom Firmino d'après information yi nga xamanteni ci am nañ ko wa kërëm mu nek wa clan wam nénañu Firmino jëgëwul ben yoon ci Al Ahli fof lay tok dat fay yagalé saison bi décision bobu mom lañ jël amul ben changement ci mercato bi nga xamanteni ci la nek ni pour ancien attaquant bu Liverpool bi nga xamanteni ci moy di Roberto Firmino borom livre bi entraîneur bu FC Barcelone muy Xavi Hernandez néna président bu Barça bi muy Laporta dafa ñëwon ci sen séance d'entraînement bi doon len xol néna nak liko fa indi won moy dafa doon wax joueur yi ak entraîneur bi mom Xavi yobante bo xamanteni ci direction bi tek nañ ko ci loxom mom président bi muy manam dafa doon ñëw wax ni direction bi nenañu ñoo ngi fédali sen collègue ak yeen ba légui wolu nañ len wolu nañ sen entraîneur wolu nañu joueur yi té gëm nañ ni yeen ak sen staff di ngeen def liggéey bo xamanteni ci bu reuy la lolu dal nena mom Xavi lolu mom moy indi won président bi ci séance d'entraînement bi Xavi bobu nak nena mom tay Barça ñaari mbir ñok fa mëna jëlé mu dal di démissioné nena benn bi moy bu joueur yi demone ba andatuñ ak mom amatuñ ci mom confiance gëmatuñ ko néna day jëlay affaire am daadi dem yoonam parce que mom néna du doon ki nga xamanteni ci da fay yakal Barcelone néna mom du mësa doon problème Barça néna nak benen bi moy bu défé échec ren ci saison bi moy manam def année blanche mom Xavi da fay jël ay bagageam da fay démissioner da fay dem yoonam wala gaay ñaari cadre yoyu mom Xavi rotal nako mune nak man avant tout man dama nek ko xamanteni ci Barça la xam wala Barça moy sama lepp dama bëgg club bi moy lima gëna bëgg ci sama aduna loolu ñëpp xam nañ ko jour bo démé nak ba ni nga xamanteni ci non la mbir mi du doxé doxétul nonu damay jël sama bagage dal di dem sama yoon mom Xavi non la ko waxé dal néna Barça moy club de cœuram té mom du leen mossa yakal bo xamé ni mom mënutu la lejeent situation bi mom Xavi da fay tak ay debesam dal di dem yoonam budé faf ca France ca Ligue 1 ba joueur français bi nga xamanteni ci moy Pierre-Emerick Aubameyang mom lañ fa tab mu nek joueur bi nga xamanteni ci mo gëna xarañ ci wéru décembre bi nga xamanteni ci lañ genn mi ngi nonu gaay mom joueur gabonais bi mom joueur Marseille bi coéquipier Iliman Diaye Ismaïla Sarr ak Pape Gueye dafa wone bopam mom Aubameyang ñu tab ko mu nek joueur bi nga xamanteni ci mo gëna rañéku ci wéru décembre bi
Olympique de Marseille bobu nak dañuy signé attaquant bu Bodo Glimté bi nga xamanteni mom actuellement ma nga ci Côte d'Ivoire ak équipe nationale muy Cameroun mu nek Faris Mumbagna nek gaay Olympique de Marseille dañ koy signé accord total amna fof ci Côte d'Ivoire bam nek nenañu tay fala ko wa Marseille di fek defal ko fa visite médicale am fof ci Côte d'Ivoire gannaaw visite médicale bi mom attaquant bu Bodo Glimté bi danon ko signal ñom Olympique de Marseille contrat bo xam ba 2028 gaay seen yaram dafa tang wala bëggu ñoo xaar mercato bi di leen raw motax jori dañ leen di fekk sax ci compétition internationale ya di leen signer mom nak Mumbagna ñi xamanteni ci ñom ñodi Bodo Glimt dañ koy jaay ci lu toll ci 8 millions d'euros mom loko Olympique de Marseille di jëndé mom attaquant camerounais bobu ñu jéxalé ko ak joru étoile rouge bi nga xamanteni ci moy Costa Nedel Kovis nak gaay ñi xam ñoy Aston Villa dañ koy signer nénañu mom arrière droit la danaka accord amna ci digënté ñaari club yi nénañ visite médicale am mom joueur bi nga xamanteni ci moy Costa Nedel Kovis dinañ ko amal ci fan yi nga xamanteni ci mi ngi ñew ñi xamanteni ci ñoy Aston Villa comme nima leen ko waxé ñokay jëndé fof ci étoile rouge bu Cherif Ndiaye mom nak 2005 la juddu wala xalé bu ndaw la mom Nedel Kovis bi nga xamanteni ci gaay mi ngi nonu da fay rejoindre Aston Villa du yag dara gaay sen media tv le woy len di abonné di aimer bu len nexu tamit ngén di partager.